ñoom mag ñi léegi fi ñu toog ci salle bi maa ngi leen di nettali ma ni leen Sëriñ Fàllu Mbàkke yal na yàlla yokk leeru bàmmeelam dafa mës a yar fas ba mu rafet mu ni nañ ma ko joxal Sëriñ Babacar Si sama mbokk ma ca Tiwaawan ñu indi fas wi jox ko Sëriñ Babacar mais ñaari mesures yi Sëriñ Babacar njëkk a jël bu njëkk bi mooy dafa wax ne fas wi bu ko kenn war ndax ki mu jóge ci moom mu ni bu ko kenn yeewit ndax ki mu jóge ci moom nañu ko wutal wudd lañ ko wutal bàyyi fas wi ci biir wuddoo ba ni mu daanoo pour wan la considération yi ñu amoon kenn ku ci nekk ci sa moroom loolu moo indi woon souplesse ci biir réew mi waaye bu fekkente ni koo gis te yéene ko safaan mais fan la yàlla jaar pour dindi loolu waaw moo tax ma ni kenn ku ne na jaamu boroomam ci moroomam waaw fexeel ba li nga yéene sa bopp nga yéene ko ki nga dendal waaw loolu mooy li nga xam ni moo mën a woyefal réew mi waaw ñuy ñaan nag yàlla dañu koy ñaan parce que ak sëriñ boo mën a am ak loo ko fonk doo sukk ci kanamam ni ko may ma parce que du moom moo lay may waaye danga ko naan ñaanal ma cela veut dire que yëf yi am na boroom waaw moom moo lay ñaanal ca kooka kon nañu fexe ba tabarakallahu yooyu yëpp ñu di ci bàyyi xel waaye daal Sëriñ Babacar Sy Mansour dafa wax ne ñu wax leen ni dañu fomm wax na ma ni ma bu ñu génnee ci koor gi ñu réorganiser ko waaye individuellement ku bëgg nga dem ca rawdu ba ziyaar rawdu ya ca Tiwaawan nga dem fa ngir yàlla kóllëre bu ko defee